Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Unshin de Mouridism et Religio. Al Mauna TV Islam ca Kane. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عامل الرسالة ومؤدي الأمانة صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي لله رب الذي قد جاد لي بهداه كلي قديما لمن تقديمه وعهده الله رب جليل مالك القدير وهو لطيف كريم لمثل سمدا mbokk yi ginnaaw ba ñu sante suñu borom subhanahu wa taala jullit sang yi Seydina Muhammad noo ngi leen di baalu xaq te leen baal xaq di ñaan suñu borom boole ñu jéggal mbokk yi tey li ñuy fàttalante xifzul lisaan bu ñu ko waxee nag mooy wattu làmmiñ mu nekk tomb boo xam ne saa su ne dañ ko war di fàttale ndax bëri na loo xam ne mu ngi xew ci jamono li ko waral mooy nit ñàkk téye seeni làmmiñ moo koy waral waaye bu fekkoon ne téye nañ seeni làmmiñ rek lu ñu war a wax duñ ko wax waaye lu ñu war a wax rek la ñuy wax boobaa am na problème yu bëri yoo xam ne mu ngi am te bu boobaa suñu borom mën nañoo muccal ci yooyu te lim mën a sabab dafa bëri lool moo tax tey ñu ne kat nañ jukki tomb bi fas yéene ko fàttalante ak mbokki jaamu yàlla yëpp te it jiital suñu bopp mbokk yi nit ki war a taxaw temm ci wattu làmmiñam bañ siy génn lenn loo xam ne rek lu koy yàqal la àdduna wala loo xam ne da koy yàqal ëllëg àlaaxira ndax nit ki mën naa wax ci làmmiñam loo xam ne kat mën na ci yàqoo àdduna waaye itam yàqoo ci ëllëg àllaaxira mooy nekk mucc rek mbokk yi am na waa joo xam ne wax nañ dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kat damaa bëgg nga dénk ma yonent bi mu ne ko alayka bi taqwallah fa innaha jamaa kulla xayrin ne ko kat dangaa bëgg ma dénk la maa ngi lay dénk ak taqwallah te moo di ragal suñu borom subhanahu wa taala ne ko itam maa ngi lay dénk al jihaad ne ko maa ngi lay dénk ak jihaad ndax jihaad kat mën na laa dimbal ëllëg yowmal xiyaam bépp jullit mën naa dimbal bépp jullit ëllëg yowmal xiyaam daanaka itam maa ngi lay digal ngay sikkar mooy tudd suñu borom subhanahu wa taala waaye itam di jàng alquran ne ko fa innahu nuurun laka fil ardi wa dhikrun laka fi samaa'i ne ko kat tudd jàng alquran ak tudd yàlla da lay may ak leer fii ci àdduna waaye itam teewut malaaka yi dañ lay tudd rek dana ko waxsan lisaanaka illa man bi xayrin bi dalika taxlabu sheytaan daanaka kat maa ngi lay dénk itam nga wattu sa làmmiñ mooy sa làmmiñ kat bu ci wax lenn loo xam ne kat loo warta wax la nareen loo xam ne luy ab yiw la nee na ko sa làmmiñ na nga koy wattu bu baax a baax bu ci wax lenn loo xam ne lu aw yiw nee na boo ko defee kat ci loolu lañuy notee sheytaan waaye itam ku ñu wax faqih leeral ko ci leeral bu leer mu wax ne kat yónni sallallahu alayhi wasallam wax ji mu wax ne kat maa ngi lay dénk taqwallah mooy nga moytundi ko lépp loo xam ne rek suñu borom da la koy tere waaye itam lépp loo xam ne la koy digal nga taxaw temm ci jëfee jëf joojee mooy an tajtanib kullama nahaaka allah anhu wa ya'malu wa ya'lam bima amara allah taala bi mooy wattandiku lépp loo xam ne suñu borom da la ko tere waaye itam lépp loo xam digal na la ko taxaw temm ci def ko ne loolu mooy taqwallah loolu mooy ragal yàlla mu ne itam loolu mooy tax mu dajale mboolem yiw yëpp mooy taqwallah lim la digal nga koy def lim la tere nga bàyyi ko nee na boo ko defee kat dajale nga boolem yiw yi daanaka kat wattu sa làmmiñ mu wax nag mooy maanaam wa ahsin lisaanaka mooy nga wattu sa làmmiñ illa man bi xayr maanaam nga wax aw yiw ba suñu borom da la ci fay da la defal xéewal wala nga noppi te mucc ndax fa inna salaamata fi sukut la wax nee na kat bu ñu waxee kat wattu sa làmmiñ mooy lépp loo xam ne aw yiw nekku ci rek nga nopp ca waaye lépp loo xam ne kat aw yiw moo nga ca nga wax yiw woowee suñu borom mën na la cay fay waaye itam ni ki noonu ndax ne fa inna salaamata bi fi sukuti nee na kat mucc kat mu ngi nekk ci ak nopp nit ndax yéen man samata najaa lañ wax képp ku noppi rek mucc daanu kat waalam anna al insana la yaxlabu cheytaana illa bi sukuti daanu kat na nga xam ne kat doomu aadama moom du not seytaane mukk lu dul ci ak nopp kon doomu aadama li muy notee seytaane mooy ak noppi la koy notee nekk an yakuna xaafidan lisaanihi xatta yakuna xasna min seytaane
nee na mooy mu wattu làmmiñam ba bañ ci wax lenn loo xam ne kat lu jaaduwut la. nee na bu ko defee kat suñu borom kat dina ko suturaal. waaye itam ni ko yonent sallallahu alayhi wasallam ne képp koo xam ne dañoo wax ne kat képp koo xam ne dafa dóor ab jaamam lam koy goreelee mooy jamono ji fi nekk mu ne képp koo xam ne dafa dóor ab jaamam lam koy fayee lam koy goreelee lam koy fayee mooy goreel ko mooy bàyyi jaam bi mu dem. waaye itam mu ne man malaka lisaanuhu satarallahu taala alayhi xawratuhu ne képp koo xam ne kat dafa téye aw làmmiñam suñu borom suturaal ko ay awraam. képp koo xam ne da ngay bañ a tudd ayib bi jaamur yi suñu borom mën la defal kaaraange ba boo amee ayib sax kenn bañ na ko bañ a tudd. waaye nag niki noonu itam bu fekkee da nga tàllal saw làmmiñ rek di tudd ayib bi jaamur suñu borom itam mën naa def ayib joo xam nit ñi gis na ko ci yow rek mu tudd ko. ndax nit ki moom saa yow gisee nit muy tudd ayib bi jaamur xamal ne kat am na ayib yoo xam ne kat warees na koo mën a tuddal. léegi nag bu fekkee ne yaa ngi suturaal ayib bi jaamur yi ci bañ a tudd seen i ayib suñu borom mën la suturaal kenn bañ a tudd say ayib. daal itam wa man kadama ghayzahu waqaahu llahu taala azabahu. daane képp koo xam ne que mer na mu wann meram maanaam nit def la loo xam ne kat dalaa mer lool nga mën koo faj waaye itam nga wann mer ma. nee na boo ko defee kat suñu borom subhanahu wa taala mën laa fegal am mbugalam. waaye itam képp ku jéggal suñu borom jéggal la. ndax wax am na fu mu wax ne kat qul yaa ibadiya alladina asrafu la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru sunuba jamian wa huwa ghafurur rahim. dafa wax ne kat yéen doomu aadama yi maanaam bu leen naagu mukk ci yërmande suñu borom subhanahu wa taala ndax suñu borom kat mboolem bakkaar yi maanaam mboolem bakkaar yi yëpp lay jéggale ndax moom kat mooy ghafurur rahim mooy aji jéggale ji waaye itam mooy aji yërëme ji. ni ko doon itam it sallallahu alayhi wasallam wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. nee na képp koo xam ne gëm na yàlla gëm bés penc nee na ngay wax aw yiw wala nga nopp. waaye itam mu dellu wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyukrim dayfahu. képp koo xam ne gëm na yàlla gëm bés penc bu amee gan na koy teral. waaye itam man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyukrim dayfahu. képp gëm bés penc gëm suñu borom subhanahu wa taala na ngay jokk maanaam na ngay teral sa dëkkandoo. lépp loo xam ne am nga ko ci njëkk rek mën koo terale sa dëkkandoo nga bañ koo yemal sa bopp waaye itam di ko bokk ak say dëkkandoo. waaye itam ñun sana wax ne ñeenta ngi nii yoo xam ne kenn du ko am mukk ku dul ab jullit mu ne as-suntu wa huwa awwalul ibada. nee na mooy ak noppi te moo di ak jëlbeenug jaamu yàlla. nee na noppi mooy njëlbeenug jaamu yàlla. wa tawaddu ak toroxlu. nee na maanaam ku gëm suñu borom dëgg mooy toroxlu. waaye koo xam ne moom daanaka foo ko fekk day yëkkati boppam day bëgg nit ñi yëkkati kooku nag na xam ne kat ak ngëm yàlla des na ci moom. wa zikrullahi taala. nee na itam ak tudd suñu borom subhanahu wa taala képp koy def rek dañuy jàpp ne kat kii moom ak ngëm yàllaam wér na. waaye itam wa xillatu sharri mooy koo xam ne kat dafa néew aw ay di aw ay di jógee ci moom jëm ci doomu aadama yi ñu néew a néew lay doon. nee na kooku kat na nga xam ne kat képp koo xam ne làmboo na ko rek na nga xam ne kooku moom ak ngëm yàlla mënees na koo seede. waaye itam mu del wax ne min husnil islamil mar'i tarkahu ma la yaani. nee na bokk na ci li nga xam mooy rafetal lislaamu nit ki. lislaam nag bu ñu ko waxee mooy wéyee santaane suñu borom yi mel ni ki julli lu mel ni ki woor lu mel ni ki natt asaka lu mel ni ki aji màkk ci ko man ak natt asaka ko yoo xam ne la mu yor ci asaka mat na nisaab loolu mooy islam. nee na bokk ci li nga xam ne moo koy rafetal mooy lépp loo xam ne sa yoon nekku ci rek nga génn ci te mooy li muy tegtale mooy lépp loo xam ne rek waru koo tudd nga bañ koo tudd. waaye itam ni ko noonu ñu nettali ci jëlee ci abi bakrin mu wax ne kat qaala arbaatu min al muluki takallama kullu waxidin minhum bi kalimatin fa annaha ramyat min xawsin waxidatin dafa wax ne ñeenti buur ngi yoo xam ne kat kenn ku ci ne wax na wax joo xam ne ci wax kenn ku ne mën koo def sa yóbbal. mu tàmbalee ne buuru Kisra ba nee na buuru Kisra nee na kat laa andamu ala ma lam aqul wa qad andamu ala ma qult. nee na kat man moom du ma rëccu ci li nga xam ne waxaguma ko waaye nag ci li may rëccu mooy li nga xam ne jot naa ko wax ba noppi loolu lay rëccu ndax wax kat dañu wax ne dafa mel ne ab bal fetal boo xesee dóor rek bu demee dootu dellu si waat wax kon noonu la mel lépp looy wax rek dana ko seetaan bu baax moo tax buuru Kisra bi wax ne kat man moom du may rëccu ci loo xam ne waxaguma ko ndax loo xam ne kat waxagoo ko mën nga ko bañ a wax sax mën ngaa dem ba du ko wax xam ne kat mujj ga la muy juri mu ëpp foofu la muy defar nga ne naa ko bañ a wax rek boobaa moom rëccu mën la ci bañ a fekk. waaye fekkee xooloo loolu jékki-jékki wax ko rek mu jékki-jékki yàq loo xam ne lu bëree bëri la ak rëccu mën la cee fekk moo tax mu ne man moom du may rëccu ci loo xam ne waxaguma ko waaye nag ci li may rëccu mooy li nga xam jot naa ko wax ba noppi. waaye itam benn buur boo xam ne mu ngi dëkkoon Siin mu wax ne képp koo xam ne mu wax ne bu ma waxagut maa moom sama kaddu
waaye nag bu ma xesee wax rek moomatuma sama kàddu kon li ñuy wax rek nit ki moom boo waxagut moo gor la moom boppam waaye bu xesee wax na bu xesee wax rek yeew na boppam loolu la wax. waaye itam ku ñuy wax Xaysar mu nekkoon buur boo xam ne mu ngi nekkoon Ruum mu wax ne kat maanaam li nga xam ne waxaguma ko la gën a am kattan ci li nga xam ne maanaam la gën a am kattan ci defar ko ci loo xam ne wax naa ko ba noppi ndax li nga xes ba wax ba noppi nag bu fekkee lu yàqale mënatuma koo defar. waaye itam ni ki noonu am na ko wax ne nee na wax moom bu fekkee ne xes naa mooy buur boo xam mu ngi nekkoon Hind nee na moom wax moom bu fekkee ne ko wax rek te jariñu dara na nga xam ne wax jooju amul njëriñ mooy bépp wax joo xam ne amul njëriñ rek nga nopp ci. kon nag mooy yi nga xam ne wax nañ ko ñoom ñeenti buur yooyu kenn ku ne war cee bàyyi xel bu baax a baax. waaye itam ni ki noonu wax nañ ne am na ko ku ñuy wax Xaysam ne ne dafa wax ne annahu kaana ida sabaxa wadaxa xitaasan wa qalaman lam wala yatakallam bi cheyin illa katbihi summa yuxaasabu nafsuhu inda almasa nee na Xaysam mi dafa daan def saa yu xëy rek daan jël aw bik téego waaye itam jël aw koy téego neen du wax ba jant so lépp lu ko bëgg wax rek da koy bind lépp loo xam ne itam nit wax dëgg koy wax da nga koy bind moom bu ko defee mu xam ne nga bëgg a wax ngir lan bañ a mucc ci làmmiñ rek ngir mën naa wax joo xam ne kat mën na ko yóbbee lu nekk moo tax saa yu xëyoon daan jël këyit wut ab bigam bu la bëggee wax dara da koy bind waaye itam boo ko bëggee wax dara itam na nga koy bind mu xool bu ko defee nag nee na bu ngoon jotee day xisaab boppam day xool kat bis bi yëpp lim ci wax ci lu baax wala loo xam def na ko ci lu baax bu ko defee mu réglé boppam doo ko def la muy def kon daal saa yu xëyaan daan wax bu jant so bu jant sooyee nag mu réglé boppam. nee na kii wax alfaqih neen nag gaa yu dëdd yu dëgg noonu lañ daan doxee gaa yu dëdd neen ñoom kat dañ daan wattu seen i làmmiñ waaye itam dañ daan réglé seen i bopp seen fii ci àdduna balaa ñoo àgg àllaaxira kon nag war na ci ab jullit muy réglé boppam ci àdduna balaa moo àgg àllaaxira xool ñi nga xam ne ñoom la yoreel ay bor mu jéem leen fay balaa moo faatu waaye itam xool ñi nga xam ne ñoo ko yoreel mu teel koo déclaré ngir bu fi jógee waaye lépp loo xam ne rek waroon na ko ay àq ci ay doomu ci digganteem ak i doomu aadama mu fexee matal àq yooyu képp koo xam ne tooñoon na ko mu ne ko kat mu dem ba ci moom ne ko jéggal ma ndax dañuy wax ne tooñaange moom nit ki kenn benn dañ koy tooñ ci deram mooy nga xas ko wala nga ŋàññ ko wala sax nga yoreel ko alal bu fekkee nag di nga ko yoreel alal boo ñëwee fekkoo fi njabootam boo ko fekkul nga fekk nga fi njabootam nga jox ak njabootam boo fekkul ak njabootam nag nga saraxel ko te yéene ko yool ba bu fekkee nag loo xam nag da nga ko ŋàññoon wala da nga ko xasoon kooku moom la nga koy dellooyee doo dem ci ay njabootam nan leen maa defoon seen bàyyi nangam wala maa defoon nangam diwu nangam ak nangam déedéet nee na boo nga bëril aw yiw ngir ëllëg yomal xiyaam ba ngeen tasee kat nga mën koo fay ci yiw woowee ndax di ngeen daje mu fayee ko la ko kon nag nit ki ni ngay réglé sa bopp mooy balaa ngaa faatu lépp loo xam ne rek war nga koo defar nga fexe koo defar ndax yéen sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne kat kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi nen yéen ñëpp ay sàmm ngeen te ëllëg yomal xiyaam kenn ku ci ne dees na laaj na nga doon sàmmee mu ne jigéen gi ab sàmm la ci gër borom këram ëllëg yomal xiyaam suñu borom da koy laaj mu ne waa ji itam ci biir kër gam dëkk ab sàmm la fa ëllëg yomal xiyaam dañ koy laaj imaam bu ñu ko waxee rek nekkul nit ki nga xam mooy taxaw ci kanam di jiite déedéet imaam bu ñu ko waxee mooy képp koo xam ne ngaa jiite dara rek ci mbir yow imaam nga ca loolu la ñuy wax imaam mu ne itam ni ki noonu waa ji ki nga xam ne jigéen la wala mu nekk sax wala mu nekk góor ab sàmm la ci alal waajuram ëllëg yomal xiyaam suñu borom da koy laaj nam ko doon sàmmee mu del wax ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi mu ne yéen ñëpp ay sàmm ngeen ëllëg yomal xiyaam suñu borom daneen laaj na ngeen doon sàmmee waaye itam mu ni ko noonu mu wax ne képp koo xam ne kat fexe na ba xisaab boppam fii ci àdduna bu ëllëgee yomal xiyaam kat ak xisaabam day yomb waaye boo xisaabu sa bopp ëllëg yomal xiyaam itam du tee des na la xisaab waaye tamit yéen sallallahu alayhi wasallam wax ne juróom a ngi nii yoo xam ne du nekk ci ku dul am naafeq nee na naafeq moom du dégg juróom yi am naafeq du ko am nee na am naafeq du dégg diine foo fekk am naafeq nee na du dégg diine mukk waaye itam am naafeq du sàmm aw làmmiñam foo ko fekk rek ci ay bi jaamuri lay nekk kooku ab naafeq man na ko jàpp am naafeq ne itam am naafeq ak kanamam du belli maanaam kanamam doom bu foog gis rek kanamam du bokk ci kanam yi nga xam ne kanam yi belli la waaye itam ni ko noonu mu wax ne itam nee na xolam moom benn leer du ci nekk waaye itam du ëmbal nit ñi aw cofeel kon juróomi yéen sallallahu alayhi wasallam nee na am naafeq du ko am mooy du dégg diine waaye itam du sàmm aw làmmiñam waaye itam kanamam moom foo ko fekk day mer rek waaye itam ni ko noonu itam xolam moom ak leer du ci nekk waaye itam du ëmbal nit ñi ak cofeel yàlla na suñu borom musal waaye itam ni ko noonu itam ku ñu wax Luqmaan mas naa wax doomam ne ko képp koo xam ne dafay ànd ak koo xam ne ko bon la kooku bu muccut doo mucc waaye itam ne ko képp koo xam ne nga dugg foo xam ne dugg waay bon la di nga ko rëccu waaye itam képp koo xam ne moomu aw làmmiñam di nga ko moomu aw làmmiñam
dina ko rëccu. kon nag comme li ñu wax rek àndandoo bu baax dana tax a mucc bu fekkee mucc na mën ngaa mucc waaye itam boo àndee koo xam ne naka su dul noonu la bu mucc itam doo mucc. waaye itam nit ki noonu képp koo xam ne dugg nga ci buntu boo xam ne kat nekkul buntu duggukaay mooy ànd koo xam ne waru ànd ak moom rek di nga rëccu la nga doon ànd ak moom. waaye itam nit ki noonu képp koo xam ne moomut aw làmmiñam dina rëccu. waaye itam nit ki noonu yéen sallallahu alayhi wasallam ndax ne tuuba liman malaka lisaanuhu wa wasaxa baytuhu wa baka xati'atuhu nee na texe ñeel na ki nga xam ne ki nga xam ne moom dafa moom làmmiñam mooy dafa téye aw làmmiñam. waaye itam yaatal ak këram mooy képp ku ñëw rek mu yaatal la. waaye itam saa yu defee aw ñawteef rek gaaw ko rëccu waaye jooy ñawteef foofu suñu borom jégal ko suñu borom man koo jéggal. lenn ci borom xam-xam yi dañu wax ni maanaam yaram doomu aadama dañ koo xaaj ñetti xaaj la. nee na benn xaaj bi wax nañ ne mooy xol, ñaareelu xaaj bi mooy làmmiñam, ñetteelu xaaj bi mooy ay cëram. waaye nag xaaj bu ci nekk suñu borom def ko defal teraanga joo xam ne comme teraanga la ci teraanga yi muy defal doomu aadama yëpp. fa akramal qalba bi ma'rifa wa tawhid. neen nag bu fekkee ne xol ma suñu borom da koo teralee mu xam suñu borom mooy mu yëg suñu borom, waaye itam tawhid ci xol la nekk. waaye itam wa akramal lisaana bi shahadati an la ilaha illallah wa tilawatul quran. neen nag bu fekkee ne làmmiñ moom suñu borom da koo teralee ci muy tudd baati seede yi, waaye itam di jàng alquran. wa akramal jawaarih bis salaati wa sawmi wa saa'iri taa'at. ne bu fekkee nag yaram la suñu borom daf koo xéewalee ci muy woor ak di julli ak mboolem topp yàlla yi nga xam ne rek yaram moo koy def. waaye nag ni ki noonu itam bépp cër rek ci cër yooyu suñu borom boole laaj koo xam ne moo lay wat mooy raqib ak raqib. maa yalfitu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. neen lépp loo xam ne kat rot na ci saw làmmiñ rek na nga xam ne am na ñaari malaaka yoo xam ne ñoom la booleel boo defee lu baax ci bind, boo defee safaan ba itam cee bind. neen nag bu fekkee suñu borom nag képp kenn ku ci ne ci xaaj yooyu dafa am koo xam ne moom la boole ba mu des xol, ndax mbirum xol moom suñu borom moom moo ko xam. neen li mu wékk làmmiñ nag mooy alxifdu mooy di wattu aw làmmiñam, mooy wattu lim aw làmmiñ mooy wattu li muy xam say ayib bañ koo génne. waaye itam ni ko noonu bu fekkee ne cër yi la suñu borom daf koo tere lépp loo xam ne kat lu bon la suñu borom tere ko lam koy fayee nag moom xol li muy fayee suñu borom ci loolu ci teraanga ci jooju mu ko defal mooy mu sax ci iman. waaye itam bu fekk bañ a kiñaan, waaye itam bañ a wor, bañ a def leen loo xam ne que suñu borom da koo sib. waaye fekkee làmmiñ nag li muy fayee teraanga jooju nga xam ne suñu borom moo ko def mooy mu bañ a wax lu dëgg, waaye itam bañ a wax lépp lenn loo xam ne yoonam nekku ci. waaye itam bu fekkee ne cër yi li muy wattoo maanaam teraanga ji nga xam ne suñu borom delloon na ko li mu koy delloo mooy kat mu bañ a mooy suñu borom subhanahu wa taala, bañ a lor kenn itam ci doomu aadama yi. nee na képp koo xam ne nag yii nii mu wax nag wat na ci yow, nee na ku nga xam ne loolu am naa fekk la. waaye itam ni ko noonu Sëriñ Tuubaa wax ne isturul xayb mastata'tum bis sumti inna fi sumti raaxatan lis samuuti. nee na kat na ngay suturaal ayib bi doomu aadama yi loo man ci lim ko suturaale mu ne ci nopp, ndax kat mu ne noppi kat ak noof laay dem mu ngi si boo xam ne ci noppi rek moo mën a xam. mu ne waj'ali sumta in xayiita jawaaban rubba xawlin jawaabuhu fi sukuuti. nee itam na nga def ak tontu ak noppi ndax baraana wax joo xam ne kat ka la koy wax su la ko waxee rek lay tontom mooy nga noppi bañ a wax dara. nee na baraana wax joo xam ne ab tontom mooy am noppi. daa wax fil xikmati law kaana al kalaamu fidda la kaana sukuutu dahaban. nee wax nañ ne kat bu fekkoon ne wax dafa nekk xaalis kon ñu ne noppi moom wurus la. mu wax ne iza jaahalaka ahadun fa'rid anhu wala sini sumt. bu la kenn réeree xamu la neen na nga ko dëddu te taqwa ak noppi. kama qaala allahu taala waxrid anil jaahiliin wa iza xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaaman. dafa wax ne que duñ sansan la nga moytu ñi nga xam ne kat mooy way riiraa ko ni ñi nga xam ne xuloo rek, ñi nga xam ne kat loo leen wax duñ ko dégg, ñi nga xam ne kat la maanaam xuloo moo leen gën fuuf kaay lekk. mais ñooñu kat na nga leen dëddu. waaye nag wa iza xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaaman. bu fekkee sax ñooñu da ngay wax ak ñoom na nga maslaa rek. bu fekkee ne kii kat ab jaahil la da ngay wax nu ngi koo dégg, la mu bëgg mooy jéem laa tuutal wala jéem laa ñàkkal kersa ci digg nit ñi. nee na kooku booy waxtanteeg moom na nga wax jàmm rek te bañ koo wax loo xam ne kat amaana fa ngeen mujj mën na bañ a neex. mu del wax ne awit lisaanaka qawlal xayri tuxsa bihi inna lisaana liman awwata yaxtaadu fi kulli shay'in taata ma sananta lahu fil xayri wa sharri fansur kayfa tasdaadu. neen làmmiñ na nga koy wattu bu baax a baax te nga xam ne làmmiñ moom lépp loo ko tàmmal rek loolu lay tàmm. làmmiñ loo ko am ñoo xam fi mu ne nii dañoo tàmm wax ju bon, mënuñu ñoo fekk seen làmmiñ ci wax ju bon jooju, xanaa ñu am dimbalu suñu borom. la ko def nag mooy dañ koo tàmm lool. suñu baa nag nee na képp koo xam ne dangaa tàmmal saw làmmiñ lenn
saw làmmiñ day tàmm loolu mën ngaa nelaw ba yeewu sax jékki-jékki rek wax lu bon te fekk ne kat da nga koo tàmm mën ngaa nelaw ba yeewu itam jékki-jékki wax lu baax ñu bëree bëri fi mu ne nii tàmm nañ sax bu ñuy lekk balaa ñoo lekk di wax bisimilah la ko def mooy dañoo tàmm wax bisimilah bu ñuy lekk du ñu lekk wala du ñu naan wala du ñu toog bu ñuy def rek dañuy wax bisimilah la ko def nag mooy dañ koo tàmm mu neen nag képp koo xam ne da ngaa tàmmal saw làmmiñ dara saw làmmiñ day tàmm loolu ba faaw waaye itam ni ko noonu mooy fil xayri wa sharri moo xam ci aw yiw la moo xam ci loo xam ne kat naka sudul noonu leen lépp loo ko tàmbali rek da koy tàmm kon nag war nañoo taxaw temm ci jéem a tàmmal suñuy làmmiñ wax joo xam ne wax ju baax la lu mel ni ki jàng alxuraan lu mel ni ki jàng xasida lu mel ni ki zikrullah lépp loo xam ne rek xeet topp yàlla yi nga xam ne làmmiñ da koy def ñu farlu ci bu baax waaye itam moytuñu mboolem xeet yi nga xam ne kat làmmiñ da koy def lu mel ni ki jëw lu mel ni ki ràmbaaj lu mel ni ki jaxase diggante ñaari nit yooyu yëpp ñu koy moytuñu ko bu baax a baax làmmiñ nag du caagee làmmiñ rek maanaam làmmiñ sax am léeg-léeg mu yónni cër ndax làmmiñ léeg-léeg mu yónni loxo ndax am na ñoo xam ne fi mu ne nii ci lu ci bari ci whatsapp bi duñu wax sax duñu wax ci làmmiñ bi li ñuy waxee mooy ay loxo la ñuy waxee dañuy bind rek boobu nag nga jàpp ne loxo mooy wax waaye nag da nga xam ne làmmiñ moo yónni loxo booba ndax la nga bëgg a wax nga faral kat waxee ko ca loxo ba làmmiñ boobaa moo yónni loxo kon loolu itam dañ koy dugal ci buntu boobaa làmmiñ moo wax rek waaye ñu bëree bëri fi ne nii li ñuy wax ñi nga xam ne dañuy kaa leen lu ne seen yoon nekku ci ñu dugg ci nga gis koo xam ne kat la mu war a lijjanti boppam moo ëpp fuuf li muy lijjanti nit ñi nga xam ne boppam war na koo doy sëkk ab maanaam war na koo doy sëkk mu jéem a defaru waaye nag du ko def waaye nag nit ñi lay Sëriñ Tuubaa waxoon ne kat képp koo xam ne xool na boppam ba gisu ci moom benn sikk war na koo doy sëkk ab liggéey moom mu fexe ba sikk soo ba benn sikk bañ a nekk ci moom waaye képp koo xam ne kat xool na boppam ba gis ci moom ab sikk war na koo doy sëkk ab liggéey ba fexe ba sikk soo nekk ci moom mu fexe koo dindi waaye day gis koo xam ne ab sikk day nekk ci moom xooli sikk soo waaye rek sikk jaam yi rek lay nekk kon nag ñu ngi jéggalu bu baax a baax tey tuub bu baax lépp lu ci jub ñu sante ko suñu borom subhanahu wa taala waaye lépp lu ci dëng rek ngeen jéggal ñu ko ci xam ne seen dong rek moo doon jéem a fàttalante ak yéen lépp nag ñu tàmbali ko suñu bopp kon ñu ngi tuub bu baax tey jéggalu bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Un chaîne de mouridisme et religieux. Al Mauna TV Islam ca Canada.